rahmatullah yéen waa Ndiaye Joxaane ñu ngi leen di siyaare bu baax mu mel ni ñu ngi jëm ci dëkk bi sell boobu di Touba Ndiaye ko yóbbu social bu am solo boo xamante ni macha allah doomu Ndiaye boo xamante ni mi ngi nekk bitim réew am yéene jàppale dëkku maamam muy Naasi Joxaane ànd koog si Abdou Lahad Joxaane di doom ci sunu baay Njàmme Joxaane na am social bu mag boo xamante ne sala ñu ko jëmal ci dëkk bi sell boobu. Salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp site bu am solo bi di Belel TV tey nag mi ngi ci dëkk bi sell bi di Touba Ndiaye ñëw fi nag ci ñëween ba am solo ñu andi fi ndimbal loo xamante ni dañ ko andil waa dëkk bi waaye ñi xawee ndimbal loolu mooy sëriñ Naasi Joxaane mi nga xamante ne mi ngi nekk foofu ci Touba France di doom ci sunu baay Njàmme Joxaane di doom ci sunu baay Maam Matar Joxaane bu Touba Fann nu ànd koog si Abdou Lahad Joxaane moo nekk noonu ak Baye Mbay Joxaane di ñaan rek nu ñaanal jëm yi nga xamante ñoo taxaw di muy si Abdou Lahad Joxaane ak Serigne Naasi Joxaane yàlla na yàlla dolli seen xéwal nu yàgg di ko def ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax lii rek moo am solo ñi nga xamante ni yàlla dafa defal nu nekk France di doo fa yaroo fa waaye nu gëstu seen cosaan ci gëstu bu am solo ndax lii dafa nekk loo xamante ni kenn ku nekk war nga cee roy ndax lii kat duñ ne gulet du def ko fi yàgg nañ koo def waaye boo gisee teraanga bët te boo gisee nu def lii mooy royukaay la ci ñi nga xamante ni yàlla mën na lu mel ni nu di ci roy te yooyu dong moo tax nu koy filma waaye filmu ko ngir wanewu kon nag ngeen ñaanal sunu rakk yi ceeb bi ñoo nekk noonu Baye la Joxaane rahmatullah mbokk yi nga xamante ne topp seen bu am solo bii di Belel TV ne tey mi ngi fii ci dëkk bu sell bi di Ndiaye Joxaane ñëw fii ci ñëween bu am solo ñëw ci ñëw boo xamante ni mbégte lañ ci àndal ak kontaante bu bari nu ànd ak sunu rakk sunu xarit si Abdou Lahad Joxaane mu ànd ak rakkam tamit sëñ Basiiru Joxaane nu ñëw fii ci ñëween bi am solo ñëw boobu nag den ci waxtaan si Abdou Lahad nu laaj ko ba xam yéen itte moo ko andi ci dëkk maam muy Ndiaye Joxaane si Abdou Lahad ñu lay siyaare bu baax. ñu ngi lay siyaare Baye Lahad. Baye yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu baax alhamdulilah sant yàlla bu baax. mu mel ni bëgg na xam Baye Lahad lan mooy tànkam tey fii ci dëkk maam. waaw dèjà ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. di dooleel ñëpp. di leen gërëm yéen ñëpp si seen teewaay. ñëw bi fii dara warul ko lu dul bëgg a delluwaat ginnaaw rek soqi lu ko waat rek te xam fi ñu jógee daal. waaw fi ñu jógee am na solo lool mu am sama benn doom baay bi nga xamante ni moom nekkul sax Sénégal France la nekk. ñu ngi koy woowee Naas Joxaane di doomu Ñambe Joxaane Ñambe bu Matar Joxaane daaw nag ñëwoon nañ fi def lu mel nii andi fi ay denrées alimentaires yi nga xamante ni dañ kaa def ngir rek mën a am lu ñu def si dëkk bi nga xamante ni mooy Ndiaye suñu dëkku maam ndax xam na ni xam sa dëkku maam ba pare moom te xamoo fa lu bari moom dëgg la après si lañ ne nañ def benn collecte de fonds lu ñu mënti am rek ñu jënd si ay denrées alimentaires yi nga xamante ni buñ ñëwee fii bu waa dëkk bi ku nekk dina si mën a gis boppam daal. loolu daal moo doonoon tànk yi. dëgg la jërëjëf si Abdou Lahad dikk ngeen fi ci dikkin ba am solo te dikkin bi kenn ku nekk bëgg na ko dikki sa dëkku maam ñu ngi ñaanal sëñ Naas moomu. yàlla na yàlla dolli ay xéwalam. amiin yàlla yokk wërsëgam. yàlla sàmm ko sàmm ak njabootam. waaye tamit yow si Abdou Lahad yow mi nga xamante ni yaa ci ànd ak moom te teraanga yëpp rek koo wóoluwul ko amul ci moom confiance doo ko teg ci ay loxoom waaye tamit teg nga ko ci loxo yoo xamante ni macha allah loxo yu am solo la ba loolu moo waral ñu ñëw ci dëkk bu sell bi di Ndiaye Joxaane comme ni ma la ko waxoon rek Baye Lahad su ngeen gisee nu film ko vidéo ko jëmunu ci pour ngisal waaye olof Ndiaye dafa am lu mu wax lu am solo bu ngeen gisee nu film ko vidéo ko mooy dañoo bëgg képp koo xamante ni ci askan wi nga bokk nga roy ci Serigne Naasi mi nga roy ci si Abdou Lahad ndax roy gi mooy lan nga am teraanga xalaatoo fenn te feneen foo ko def du saf waaye fi nga ko defee fi la safee muy sa dëkku maam kon nag yéen mbokk yi ñu ngi leen di soññ ci ngeen gën a gëstu seen dëkku maam
ci li am solo bëgg nañ bàyyi laat nga présenté leen tey li ngeen andi lan la. waaw lii de mi ngi nii dañ ne woon lu ñu am rek comme que weeru koor gi mi ngi ñëwal waxoon naa sama doom baay bi nañ ko jéem a def daal balaa gaay di dugg si koor gi ndax dinañ ko yittewoo lool sax. waaw lii moom ay saaku ceeb la. mooy lu ni mel. waaw tàndarma gee nekk nii. ak ay meew ak saabook. serviette hygiénique pour jigéen ñi. waaw léegi café Touba la. waaw ñu ngi nële. carton café Touba yee nekk nële. waaw eau de javel bi moo nekk nii. waaw satala yi tamit nit yi dinañ ko yittewoo lool. waaw ak macaroni bi. ak macaroni bi dinañ ko mën a jëfandikoo. dëgg la pâte dentifrice bi. waaw ak suukar gi moo nekk nii. pâte dentifrice bi waaw dafa làkk moo nekk nii. alxuraan gi nga xamante ni daal mën nañ bëgg nañ kaa yóbbu si daara ji pour ndongo yi nga xamante wax dëgg fa yàlla ak sa dina leen mën a dimbali lool si nafar geeg jàng ndeysaan dëgg la ñëwén bi de ñoom di am na solo trop waaye andi nga alxuraan te teraanga bi gën a rëy mooy alxuraan te ku la jox alxuraan rek daf laa jànguloo yéen mbokki Njaabi Joxaane ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare kilifa dëkk bi muy sunu mag sunu xarit Serigne Modou Fatou Joxaane chef de village Njaabi Joxaane di ñaanal sunu baay sunu maam sunu xarit Baye Dame Joxaane mi nga xam ne ceeb bi tam lañ toog nii ñëw fi nag pour andi teranga joo xamante ni mi ngi jëm ci sunu dëkku maam muy Njaabi Joxaane nu ànd ceeg sunu rakk sunu xarit sëñ Abdoulahat Joxaane mu ànd ak sunu rakk ba tey Baye Mbay Malaw ak sunu rakk Serigne Basiru Joxaane ñu ngi siyaare mbokk yëpp rek di ñaanal nag kilifa gi noonu ko commencé wax rek muy sëñ Ibrahima Joxaane président association Njaabi Joxaane nga xamante ni moom tamit woo nañ ko xamal ko ne ko ñu ngi jëm sab dëkk mu nekk dëkk boppam muy Njaabi Joxaane moom tamit mu jox lu ndigal ne dama doog a jóge Touba sonn waaye kon man may ànd ak yéen te kontaan na ci jëf ji ak ni ñu ko defee macha allah kon ñu ngi siyaare sëñ Abdoulahat Joxaane sëñ Abdoulahat ñu lay sant di leen gërëm si seen teewaay naaj bi tàng na lool waaye xam naa ni gars yi añ nañ ba suur ba pare naan nañ ataaya daal teraange bi moom mat na bu baax a baax a baax a baax waaw ñu leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax waaw di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax di leen xamal ni xol yeeg xalaat yi du fi jóge daal waaw ndax am na loo xamante ni même bu fekkee ni judd sunu maam yi la sax waaye niñ ñu ko waxee rek ak niñ ñu ko nettalee rek wax dëgg fa yàlla def ñi day am solo lool ñu fi bëgg di ñëwaat wala di ñëwaat fii nii pour mën a dellu si lu bëri waaw par yàlla dimbali ñu nag sama soxna fii la soqeekoo waaw sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ñëw fi daaw moom doon célibataire ren ñëw fi am soxna kon njaabi jig na ma daal njaabi jig na ma bu baax a baax a baax waaw daaw sant yàlla bu baax a baax a baax xam ni lii daal du lenn lu dul nga xamante ni damaa jàpp ne ñun wareef la rek suñu waaw parce que am sa dëkku maam moom wax dëgg fa yàlla te amoo si woon lu dul dégg am yéene boo xamante ne nii yaa nga ko bëgg am waaw par yàlla di def nag affaire yi dañu ngi mottaliku ndànk-ndànk dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax Cheikh Abdoulahat waaw kay jërëjëf Cheikh Abdoulahat Joxaane mu mel ni ñu ngi tiim alxuraanu karim téere yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala te teraanga yëpp yi ma ci gën a neex mooy alxuraan te jox nga ko foo xamante ni miin na ko xam na ko te ko xam sunu maam sëñ Siin Njaabi xam ne ay afis alxuraan lan comme ni ko sama sëriñ sama ponkal moom sëñ Omar Kan Balaay sa ni mu koy waxee rek ne suñu maam xamul lu dul jàng alxuraan ak jàngale alxuraan sëñ Abdoulahat li tiim lan la yi de ay kaamil la kaamil yi moom daaw ba ñuy ñëw waaw si lañ ne lépp lu ñu mën a jënd rek dañ koy jënd dëgg la si laa ne sama doom baay bi nga xamante ni mooy Naas Joxaane moom mi nekk sa France te moo nekk initiateur lii lépp ñuy gis ni waaw ne ko kaamil dem wax dëgg fa yàlla foo ko jëndee jox ko ay nit yokkute rek nga si am dëgg la saakantumaak nag mu nekk ay xale ya nga xamante ni dañ siy jàng araf buñ si jàng moom ay tiyaaba rek nga si am dëgg la te wax ji comme ni ma ko waxee rek lépp luñ defoon daaw rek dañuy bëgg buñ ñëwaatee defaat ko ren wala def lu ko raw dëgg la dëgg la moo taxit lii moom si li ñuy njëkk a xalaat a jënd balaa ñuy jënd dara dëgg la mooy kaamil yi dëgg la waaw dëgg la alxuraan moom day teraanga boo xamante ne fa la teraanga commencé ci la yem te li ab julli lu muy defoon na ci jiital alxuraan waaye tamit ñu ngi siyaare sunu mag jooju nga xamante ni lépp ci moom la ko yàlla jaarale xalaat bu rafet bi ci jëf ji am solo ji nga xamante ni kenn ku nekk war nga ko def sa dëkk
moom ñu ngi koy ñaanal ak ñëpp ñu ko àndal waaye yow tamit si Abdou Lahad di la beral cant goo xamante ne lépp yow tamit def liggéey nga ci liggéey bu am solo ndax mën na koo jox mu demee neneen wala nga yóbbu ko feneen waaye tamit andi nga ko fi ko mate andi te andi nga ko fi nga xam ne yitte woon ko kon nag nu jox la alxuraan ji rek nga jox ko Serigne Mor mi nga xamante ni moom mooy Serigne daara yor kër Serigne Touba gi dafa jàngale alxuraan nga xam ne doomi njaabi yëpp moom mooy di jàngal alxuraan wala bu tukku nekk ci yor jumaay ji nga xam ne sax waxtu bu nekk moo fay jiite xale yi kon bisimilah yëpp nga jël kaay mi nga jox ko nga jébbal ko alxuraan ji waaw bisimilah rek comme ni ko sama rakk ji waxee rek nee na moom wax dëgg fa yàlla li ñu siy séntu moom du dara ndax xaaruñu si dara waaye lépp loo leen mën pour ñaanal leen rek ñoom daal loolu lañ soxla alxuraan gaa ngi nii pour xale yi la waaw kay kon nu déglu Serigne Mor mi nga xamante ni moom mooy Serigne daara mi nga xamante ni moom moo nekk ci kër Serigne Touba gi di fi jàngale alxuraan macha allah mu nekk koo xamante ma fi nekk ba léegi ci jàng ak jàng rek la nekk ku baax kon sëñ Mor mu mel ni jox na li nga bëgg mi alxuraan ndax ab sëriñu daara boo ko joxee alxuraan mu mel ni jàppale nga ko ci liggéey bi kon sëñ Mor bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaam. ñu ngi leen di nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi teew fii ci jotaay bi ak ñi nga xam ne ni maanaam amoon nañ yéene ñëw fii te suñu borom dogalu ko waaw maanaam comme ni nga wax sànq rek ab sëriñu daara moo wax dëgg fa yàlla boo ko jeexee alxuraan moom mën naan jox nga ko lépp ñu gën a bëgg ci àdduna waaw ndax maanaam da di loo xam ne maanaam képp koo xam ne suñu borom nattoon na la ko xalaa kulli xaali day métti rek waaye yàgg-yàgg moom fa nga jëm muy jàngale xëy na sax ñun maanaam njëkkee wuñ ko ndax am na fu njëkkoon a jaar ci ay bërëb waaw daan nañ def li ñuy wax commerce daan nañ ci jaar waaw waaye xam maanaam mosuñu woon a gént ni yàgg-yàgg fii la ñu jëm si waaye maanaam su li naan jaam ak pexam waaye yàlla ak dogalam nit ki moom xalaa kulli xaali lépp xam suñu borom dogal na ko ci yow ni lii moom di nga ko def day métti rek waaye yàgg-yàgg moom da nga koy def waaw waaye nag teewul nag suñu borom mi nga xam ne ni maanaam taliwu dara dimbali nañu ci ba bërëb bu mën a dem maanaam du ko fa def rek bërëb boobu ma jàmm rek lañ fay am waaw muy mboolem bërëb buñ ko fa mën a defee mosu ñoo dem fenn di fa jàngale ba gis fa loo xam ne naqari nañu loolu yàlla dogal na loolu amut waaw te it yaakaar naan fii ni ma fi yàgg mu fa fenn waaw ndax fa ma jógee ñëw fii foofa defe naa at rek laa fa def te fii at mi yaakaar naa teg na ay weer ndax gàmmug daaw la woon ba gàmmug ren incha allah ba gàmmug ren tey xam naa ne gàmm incha allah rabbi dañ ko fekk waat yu bëree bëri waaw incha allah rabbi te it maanaam lépp loo xam ne maanaam am ngeen ko yéene ci daara ji rek danañ leen ci taxawal bu baax a baax a baax danañ leen ci defal bu soobee yàlla lépp loo xam ne maanaam kawe na seen njort bëgg nañ incha allah rabbi fi ngeen bëgg daara ji yegg fa rek danañ leen fa yeggale incha allah waaw baax na kon jërëjëf dëgg la jërëjëf sëñ Mor bu ko defee rek nga ñaanal jëm yi nga xam ne ñoo taxawoo liggéey bi li ko commencé ci Cheikh Abdou Lahad ba ci sunu mag jooju naa si joxaane di ko ñaan moom tamit yàlla yokk ay xiwalam yokk kàttanam ak wéram nga defal ko ñaan ci alxuraan ji nga xam ne moom nga tiim yow tamit ngay sëriñu daara di jàngal alxuraan jërëjëf sëñ Mor kontaan nañ lii rek daanaka ak ñaan la ci seen bopp lii rek maanaam yonent bi dafa wax ne maanaam xëy reggal kenn nit moo gën tabax junniy jàkk jox kenn nit maanaam mu lekk rek moo gën ngay tabax maanaam junniy jàkk dëgg la waaw léegi nag bu fekkente ne maanaam da ngeen a jël alxuraan jox ko ay donga ñi ciy jàng maanaam xaraf buñ cee jàng rek li fekk alxuraan jooju moom ñu ko ci di ci jàng tiyaaba jooju maanaam daf lay fekk foofa kooku la ñuy wax moo tax suñ Fall Mbacké daan wax naa jàmm yàlla baax na la waaye tamit jàmm yàlla ci kaw jàmm yàlla yi baax waaw lii daf cee bokk fekk ay nit nga andi leen teraanga loolu rek maanaam ak ñaan la ndax Sëriñ Tuubaa waa si Abdou Lahad loo ci yokk di wax mu gën ñu ñaanal rek ndax fi mu ne nii man xam naa ni waruma see mën yokk dara ndax sëñ Mor wax na lépp waaw yéene gi moom du ma la ko waxee rek du jógee fa mu nekk daal ndax lépp lu ñu mën def rek duñ si jug te dinañ ko def incha allah xanaa ñu yokk ñaani rek waaw ndax lépp mën ñoo gën a yomb bu beneen yoon loolu rek la ñuy ñaan dëgg la jërëjëf suñu xarit si Abdou Lahad Joxaane mu ñëw fi ci rakam ci liggéey boo xamante ni macha allah jàppale na ko doomi dëkku Njaabi muy Serigne Naas Joxaane sëñ Naas ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla dolli say xéewal yàlla yàggal la fii te yàlla wéral la ba yéene ji nga xamante ne am ko ci dëkk bi muy sa dëkku maam yàlla na ko yàlla yokk yàlla ful ko bu baax a baax a baax mu mel ni ñu ngi jàkkaarloog sunu sëriñ sunu doomu sëriñ
sëriñ Modou Fatou Joxaane mu dend ak sëriñ Guèye ñëpp ak waa dëkk bi ñëpp rek sama jëwriñ maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax mu dend ak sëñ Abdou Lahad Joxaane nga xamante ne ñoo fi ànd tamit sëñ Modou ñu ngi lay siyaare bu baax Joxaane ñu ngi lay siyaare bu baax mu mel ni yow yaay chef de village bi nekk surtout sëñ Sine Ndiaye bi teraanga ji tamit nu jël ko tegaat ko ci say loxo yegg waa dëkk bi yëpp rek waaw nu bëgg nag bu fekkee am nga ci kàddu yoo xamante ni mën nga koo baaxee rek. sabri yàlla guddalu faram. amiin yëggali yéeneem. ñun ñëpp ñu bokk fekk suñ xol sedd na guy wax dëgg yàlla. ndaxte daaw defoon nañ ko ren ji itam fasal lekk na fi ngeen dikk defaat ko. te yaakaar naa ne musu fi teg taga waaye xalom ak xelam du fi jóg benn yoon. te lii lépp maanaam yëg ak bokk man de wax dëgg yàlla waa dëkk moom mënu ma leen def lu di leen ñaar sabri yàlla boole guddal sunu fan. yàggal ànd bi. ndax mënu ma leen a fay. depuis bi ñu fi nekkee ba léegi wax dëgg yàlla yàlla nay sabri yàlla musul seytaane. yokk ñu xéewal defal ñu ngi leen lekk ngir. ci barke Seexul Xaadim def ñu jub ak juboo. waaw ndax man ni jaabi ko wax dëgg yàlla lu ma santaane. leen ci def lu ko sama njort. leen ko def ba defee lu ko sama baay bi fi nekk ak ñoom te pasale ka ne ko may ànd ak ñoom di jóg daal ba nii tey. sama borom yàlla def mu wàcce liggéey ñu teg jël ma tegaat ma fi seen kanam. mënu ma leen a fay yàlla rek moo leen a fay yéen a fay. lii itam sama sag la. waaw di sama sëriñ te fas yéene wu te ñoom itam liñ ci jublu. muy li nga xam ne mooy lu. coono bu am njëriñ la. ndax wax dëgg yàlla koo xam ne musta ñëw njaay ba xam fii da nga dikk am xalaat yi yéene yi lii moom mi rek am jiitam wax dëgg yàlla doon li mu doon xale jox ko xalaat bu sell bi ak bu yéene ji mu dikk def ko te danoo ñaan yàlla mu def lu kawe suñu jox yàlla ni sàmbaram yàlla deful fan gudd ànd ak wér gu yaram mu rafet ci barke Seexul Xaadim li nga xam ne wax ci nag di sant itam suñu Mor Gueye mi di sant itam mbokki dëkk bi sëñ Sine Gueye mi sëñ Ablaye Thiam mi bokki mboolem dëkk bi daal kulluhum rijal ndax nee wax dafa jafe te ku wax moom mënul li ñu jëmale yëpp waaye kulluhum rijal rek kuy doomi jaabi daal sant naa la gërëm naa la tey ñaan yàlla sabra yokk xewle bu baax a baax jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Modou Fatou Joxaane chef de village Ndiabi Joxaane di doom ci sunu Baye Dame Joxaane moom mu doon kan leeru sëñ Sine Ndiabi nga xamante ni barki dem rek lañ génn ci bisam muy dimanche bii nu génn ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yokk ay leeram waaye sëñ Modou yàlla na la fi yàlla yàggal la ci kanamu njaboot gi ñu ngi siyaare sunu jëwriñ ji doog a yëg si muy sëñ Ablaye Thiam ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare waa dëkk bi yëpp rek ak sunu sëñ Sine mais ñu ngi koy siyaare bu baax nga xam ne suñu mag yi taalibe lan suñu mag yoo xamante ñoo nu nekkal ci dëkk bi ñun tamit nu nekkal leen ci Dakar te lépp luñ for rek dañ koy def andi Ndiabi ndax amul. salaamaaleykum yéen mbooloo mi fi teew. di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jotaay bi. di ñaanit sunu maam ji nga xam ne mooy borom pàkk bi. di ko tuddee sëñ Sine. di waajuru Baye Serigne Dame. Baye Serigne Dame di waajuru kii sunu borom yàlla yokk ay leeram yaatal ko. ba mu fa wax sun njort. ndax it lu jara ñaan la. ndax nit bu fekkee ne jiitu na la te nekkan ci lu baax. toujours dee ko ñaanal. ndax boo ko fàttewut du la fàtte. kon di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nu jiitu lu am solo la sàkkantuma laa nag koo xam ne nit ku baax la woon. ba jóge fi muy baax di baax ba tey. ndax ñun lii nii yéen ñi ko fi indi ak ñun ñi nga fekk. ci ni ma ko mën a waxee ba not gerte di xew ay bon la rek yu nuy notti waaye du ñun ñoo ko liggéey. ñoom mag ñu baax ñi fi jiitu woon. ñoo liggéey dëkk bi tabax ko ba mu baax. ñu askanoo ci nekk fi ba agsi fii. leer yooye di continuer di dox ba agsi fii ba ngeen mën a indi teraanga ji. kon war nañ leen cee sant war nañ leen cee gërëm ndax. waran ngeen koo man te du ngeen ko def. am nañu ko mën nag te defuñu ko. ndax nit ki jamono ji ni mu xate. nit su liggéeyee ba samedi ak dimanche. nekk ci weekend mu war a dem dallu ji. dallu ji wut lu dul jël am koomam. boole ay famille ne leen fa ma cosaanoo nag dem leen yóbbul ma ko fa. lu am solo la. ndax wax dëgg yàlla li wolof di wax naan bu penc wàcc room buubu leen penc wàcc room. da ngeen a dalee ci room bi de wàcc. kon ëllëg
ku ngeen defal donte du seenu askan la it wax dëgg kooka eskay la war a wax ndax ci seen bopp ngeen dale ndax képp ku sant Joxaane boo defee njaabi wax dëgg yàlla kenn du la ci ko yenn ak foo mënti jóge nag ndax Joxaane moom gudd gàtt njaabi dong la amut feneen kon képp ku sant Joxaane soo defee njaabi da ngaa def la la war def na nga toll kon nag ñun ñi ngeen fi fekk loolu teewlu nan ko daj na këpp sunuy bët tooy na xippit sunu xol alhamdulilah waaw amuñu ci jënn sikki sàkka ne xam ne yàlla rek a tax na ngeen di def waaye lii bu ngeen ko gaaree woon essence tali bu mag buñ koy giiroo du doy te ku ñu ne ku sant Joxaane ko fa joxe wat bu fekkan ne puukare ngeen di wut wala aw tur ngeen di wut foofa ngeen di yem wala ngeen yem ci taratu wàllu Bambey bi waaye da ngeen ñëw ba ci biir kër gi dugal ko ci ruq bi dugal ko fi ngeen ko war a dugal jox ko ñu ngeen ko ndax it yàlla def na mu di taalibe Sëñ Tuubaa ñun ñuy taalibe Sëñ Tuubaa lu mu manti def it wax dëgg yàlla li mu yónni doomam ne ko demal na sa baay diw bariwul tànkam bii lay ŋàbb dina ko ŋàbb guddi defaluma dara nag may nag wax lu baax du tee lu kenn ku ne day ŋàbb ab tànkam may mu ne la nangam am na nangam am na nangam am na ñëwoon nu seet nu rafet nu ko defe kon woye fukk taalibe foofa la dale foofa la yem lii moom du negguleet daaw xawma daaw jéeg la ca jamonoy corona ba andi nañ fi teraanga ju gën a bari ji bi ma ñëwee laaj dañ mën a askanu kër ki la yebalit wax dëgg yàlla boo demee ne ko waa njaabi sedd na seen xol dañ na kapp na git sunuy bët waaw néew bari li nga nu defal xam na nu mu toll wax dëgg yàlla xam na nu fi mu nu toll ndax kenn ku ne mënan ngaa am te doo ko yóbbu ci say bokk comme que nag daa am di indi ciy bokkam te bu dajewoon nag man bu ma nuyoo du ma ko xam bu dajee kii bu nuyoo du ko xam wax dëgg yàlla def na lu baax waaw waaw benn yoon boobu leen fi mës a ñëw waaw andi moom indiwaat fi teraanga kon waaw comme nii leen defan daaw doon def leen sax lu gën a kawe lan defan daaw yàlla na yàlla yëggale daaw amiin bi jaay sa sangum ñu def kontaan nan bu baax kontaan nan bu baax kontaan nan bu baax ok jërëjëf sëñ Ablaye kontaan nañ ci kaddu yi rafet na am na solo te mat na matal na te kaddu kilifa nga def ndax li gën a wax ci am solo ji mooy da nga wax dëgg te da nga dëggu moo tax ñu ma laa jox sunu micro ndax li nga wax sàng rek ñun dañuy def te yàlla tax di def ngir ak mbokk ndax sëñ Nasara mi nga xamante ni moo fi yónnee teraanga ji benn yoon la mos a ñëw fii Njaabi te andi na tamit ci dëkk bu ko yittewoo ndax romb nañ ay dëkk yu bëree bari te li nga wax nii rek koñ ban dëkk am na ñu ko fa soxla mën na leen ko jox waaye dañoo def ngir ak mbokk te deret moo nu ñuluk loolu moo waral commencé ko suñu dëkk bii muy dëkkum Njaabi mu teg ko ci loxoy jëwrinam xaritam monsieur Abdou Lahad Joxaane man tamit ma nekk ndaw li nga xam ne dama ko ciy gunge rek te dama kaw li ma ko waxan démb moom laa koy wax man su ma gisee ñett ñu jëm Njaabi di yóbbu teraanga damay daw topp seen ginnaaw ndax man amul lu dul Njaabi te ñun ñi nekk fee ñun ñu leen fa nekkal ñi ngi ñaanal suñu jëwrin suñu xarit sëñ Ibrahima Joxaane nga xam ne moom tamit démb avant nu ñëw jokkoon moom téléphone ne ko ñu ngi dem Njaabi teraanga ji leen fa yóbbu mu ne ma santal ma bàyyi laat ak sëñ Naasa moom te xam ne teraanga ji maa ngi ko ànd ak ñoom te su ma ko jot gi maye woon ndax damay doog a jóge Touba sonn kon damay ànd ak yéen kon sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay delloo kàddu yi loo ci mën a yokku ndax yow tamit macha allah da ngaa boole ci génne sa poste di ci def boole ko ànd ak ñun ñëw ba fii jox ko ñu ko mat a joxe ñu teg ko ci chef de village bi tamit woo bokki dëkkandoo yëpp xamal ne leen kat dugal mu dara ci mu nekk ci diggat bi lañ ko teg ndax bëgg lu leer kon nag lii yéen a ko moom dañu bu leen ko jébbalee ba pare duñ gestu di laaj fan la dugg wala fii ndax jox nañ leen ko te yàlla tax lu jox leen ko kon si Abdou Lahad bisimilah. waaw wax nañ ko si. non dañuy ñaan yàlla yéene bi ñu am. yàlla na ko yàlla motal. ndaxte yéene bi du ay denrées alimentaires rek. ni ma ko waxee si waaw. yéene bi moom wax dëgg fa yàlla ëpp na lii fukki junni yoon. waaw man nag benn message rek laa si bëgg a lancer. ndaxte collecte bi moom buñ ko defee bëgg naa de bu dee déwén ñi mbokk yi day képp ku sant Joxaane wala képp ku soqee koo Njaabi dinañ fexe ba lépp lu ñuy def dinañ ko partager pour nit yi gis ko. waaye ngir yàlla wa rasul rek lu si waay am xeebuñu dara ndax lépp luñ bëgg a taxawal li si njëkk mooy
centre de santé bi maa ngi koy wax maa ngi koy répété waat ndax daa nekk loo xamante ni pour man lu am yitte la parce que nit yi soxla woon nañ kaa jëriñoo bu baax a baax waaw loolu daal mooy message bu mes yi lancé képp koo xamante ni njaabi nga soqee ko wala say maam nekk fa wala nekkoon fi ñu ngi lay ñaan déwén bu ñu defaat collecte bi ak foo ko mënti yëgee ak noo ko mënti yëgee bu la dara rëcc bu dee ñaar dërëm dugal si sa participation tax xam ne dina jariñ tax xam ne moom si fuñ koy dugal waaw foo xamante ni fu mat a dugal la dëgg la waaw xanaa soxna yi kan mooy jël kàddu fii soxna Bousso bisimilah. maaleykum mbooloo ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant di leen mbalu ak yàlla nañ sa borom yàlla boole jéggal tey ñaanal yàlla defal ñu teewe ko ni nga ni déwén ci barke borom Tuuba di ñaanal maam Serigne Sine waajaru maam Daam di ñaanal Mudu Faatu mi fi yàlla teg yéen ñii ñëw it yàlla na leen fi yaa sa borom yàlla bàyyi ba lu ngeen yéene ngeen àggale ko ci barke borom Touba kii mooy kii Serigne Ndiala Joxaane doomu Baye Amar Fall ak Ami Kase kee Baye Laat la rakko Ablaye Joxaane kee doomu maam Nijaa Mbay Maalaw Nijaa kii Matar fii samay sang rek a fi teew di leen ñaanal yàlla yokku leen ci barke Serigne Touba Mbàkke yàlla mi nga waa Ndiala Joxaane yàlla mi am lu baax yàlla nañ ko sa borom yàlla yokkal ndax yéen njaabi ngeen bëgg njaabi ngeen fonk njaabi ngeen di damoo njaabi it lañu am man de lu fi waay indi lu ne sedd na sa xol ndax man njaabi laa nekk ku dikk fekk ma fi di leen ñaanal yàlla na sa borom yàlla yokk ci barke Xaadim Rasuul lu ngeen man ren daal yàlla na ngeen ko man bu déwénee ci barke borom Touba yéen moom njaabi ngeen dëkk ndax maam Matar mooy seen maam moo jur Xaadim Joxaane di sa waaju muy maam Matar bokk ak maam Mbay Maalaw benn baay ki waajaru keewee la kee Baay Laat Joxaane mi ak Baay Mbay mi ñu bokk ci lépp ba nu peeti ñu ngi bokkee yow yaa ngi dëkk njaabi dëkk Màkka ma yaru mi sisitóor biram ndeela mi ci làmbaay njuróog fu sa jaaga ak dembaane ak njur ma Abdou Taal gis nga lii nga indi dan koo doon ñun ñëpp muy alxuraan ndax ñun sun maam moo gën a ji woon Sëriñ Tuuba ba mu yeggee kaamil bala xaaj jox kii lii jox kii lii jox kii lii booba xam ne sax joxaan lañ sant Mayoro Say mooy sa maam moo jur Mbay Umur jur kii Nijaa Ceerno Joxaane ak Baay mu daada ak Baay Jaab ak kii say koddu léegi tey mooy waajuru Ibra Gay Joxaane Ibra Joxaane sama sëriñ xam nga yow dangaa dëkk njaabi dëkk Màkka xam nga loolu njega yet ay bu yaar ma kumba mel ni njuróog fu sa jaaga ak dembaane ak njur ma Abdou Taal Baay bi laal loolu rek laa aman ci lu ma ciy wax yàlla na sa borom yàlla defal lépp dañ fekke ko barke Xaadim Rasuul jërëjëf kooku mooy sunu mag Sëriñ Bousso Joxaane soxna Bousso Joxaane di sunu mag ju baax nga xam ne moom lañ fekk ci dëkk bi kontaan nañ ci ñun fekk ci dëkk bi te waa dëkk bi tamit kontaan nañ bu baax a baax kon bu ko defee day dugg ci biir dëkk bi rek ñu wàcc fii kàddu yi ba ci kanam incha allah rabbi wala Baye Mbaye man leen présenté teraanga ji andi ndax Wolof Njaay nee na teraanga bët te ni ko waxee sàng rek defuñu ko ngir wane waaye dañ ko def ñu soññe bi nag ñu ngi ko commencé ci ku mel ni Bousso Joxaane moom kontaan na ci lii ceeb bi moom lañ ko andil ceeb bi moo nekk noonu waaw lii ay saabu la saabu yi moo nekk nii li bii macaroni la macaroni bi moom moo nekk nii yi moom xam ngeen moom yi fi jigéen ñi la madaar bi moo nekk nii lii ay sewo madaar la café lii café la café bi moo nekk nii ak tomate bi moom moo nekk nii tomate bi moo nekk nii waaw di ñaan yàlla nag bu ñu fi ñëwaatee déwén yàlla nañ ko wàcc fi muy conteneur ndax comme ni nga ko waxee rek bi ñuy ñëw ay par benn carton lañ fi andi woon nag si daaw ren gis nga lii moo fi ñëwaat doonoo ñaan yàlla benn yoon bu ñu ñëwaat andiwaat ay conteneur satala yi moo nekk noonu mu mel ni bari. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan Belel TV tey jii ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Njaabi Joxaane ni ñëw fi nag ci ñëwin bu am solo ñu ñëw andi fii ndimbal loo xamante ni
mi ngi jóge ci sunu rakk sunu xarit Serigne Nassi Joxaane yàlla def na mu bokk ci dërëti Njaabi waaye fàttuwul Njaabi moo waral teraanga yëpp mu yónnee ko waaye mu teg ko ci jëwrinam xaritam rakkam monsieur Abdou Lahad Joxaane nu ànd ak moom nu ànd ak Baye Mbaye Joxaane Baye Mbaye Malo sëñ Basirou Joxaane ak sëñ Ousmane Sall nga xamante ni moom la àndal sëñ Ousmane ñu ngi lay siyaare bu baax. da lay delloo siyaar bu baax a baax. di la masu coono yi. te xam ne tey ñu ngi sa dëkk Njaabi Joxaane. nu bëggan ban message nga mën a andi ci teraanga yi nga xamante ni sëñ Nassi Joxaane yónnee na ko waa Touba Njaabi waaye mu teg ko ci loxo jëwriñ na si Abdou Lahad Joxaane. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. barakatu Seexuna si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli ginnaaw bi ñu sante yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala ba pare julli ci Seydina Muhammad sangab sang yi di ñaanal sëñ Muntaxa Basir al xalifatul am suñu borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi te mu wér lool barket Serigne Touba di leen siyaare te di leen ndokkel te di leen jox seen wàccuwaay te di leen wax mes sa coono seen coono di leen wax ne amatina solo la ñuy wax ñun waa Njaabi amatina solo la ñuy wax ndax lii manees nañ ne du benn du ñaar du ñett du ñeent daanaka chaque année ban ko commencé ba léegi waa Njaabi gis ko kon loolu tawféex la te ñii def lii maanaam wax dëgg yàlla sant nañ leen gërëm nañ leen cant goo xaaye bi ne am na commencé mais amut fu mu yem ndax li tax loolu ñi def lii wax dëgg yàlla bu leen neexal man nañ koo def feneen ndax gis nañ ay dëkk yoo xaaye am nañu fa cosaanoo dem ba génn yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala defal leen xiiwal mais geestuunu seen cosaan loolee ña nga feneen di fa def leneen la ñuy def kon ñun buñ demee ba am doom boo xaaye doomu Njaabi la muy xeeñ cosaanam di ko geestu chaque année ñuy booloo seen dërëm seen Dakar lépp ci teraanga ju mel nii di ko indi dëkk ba nga xaaye mooy seen suufas maam di leen limatu kon ñooñu ña fa dëkk seen i buntu kër di fa ubbi ko muy ñun ñi amuñu seen ak fay yàlla suñu borom moo am seen ak fay te lii nag dëkk bépp a ngi koy rafetlu ndax wax dëgg yàlla lii dafa rafet lool ci xol te dafa sedd xol it nag ndax parce que kii ñi def lii mënan nañ koo jëmale feneen mais jëmale wuñu ko fenn seen ab dëkk lañ ko jëmale kon kat ñii def lii kat luñ dik ñun waa Njaabi sunu am dinañ ci am yaakaar te dinañ ci am dinañ ko gëm it te dinañ xam ne it bu aman àdduna ak li ci biir it dina ko indi Njaabi gi ndax Olof Njaay dafa am lu mu wax wàññi boo gis ci benn lay commencé kon gis nañ seen liggéey wax dëgg yàlla di askanu Touba Njaabi Joxaane wax dëgg yàlla ñun waa Njaabi amul seen ak fay mag ñi gërëm nañ leen jigéen gi gërëm nañ leen ndaw ñi gërëm nañ leen yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala dogal na man maa nekk ci kanam ndaw yi man maay jëwriñu dëkk bi ci daayira bi lii dama ko yàgg rafetlu du tey du benn du ñaar ndax lépp lu ngeen fi liggéey ci Touba Njaabi gis naa ko xam naa ko te it yëg naa ko mag ñëpp a ngi dégg li may wax Moudou Fatou ngi nii Baye Moussa ngi nii Baye Ciina nga ne ñoom ñëpp ak Baye Njombaan mi xale yi dëkk bi ñoom ñëpp a ngi nii Baye Fallou mi ñu moroomandoo ñun ñëpp xam nañ ko gis nañ ko teg nañ suñu bët it nag kon dañ koy rafetlu te di leen ñaanal tawfiix yi borom Touba barkeb xasida yi barkeb Jaalibatul Maraaxib yàlla na yokk barkeb sëñ Touba te gëm nañ ne day yokk loolu moom am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax te saa su ne ñoo ngi leen di ñaanal tawfiix moor mi teg ko fi ci njàngale mu rafet mi lool ak yar bi ak teggin yi wax dëgg yàlla lu ma xam la lu ma gis la waaw ndax nit bu nekkee ci biir nu fa nekkee rek yow mi bi nekk ci biir dëkk ba ka nekk ci touché ñëpp dañuy xam nam fa nekk te ni mu fi nekkee kat wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ñaanal tawfiix borom Tuuba barke alxuraan alhamdulilah kon sant nañ gërëm nañ baylaat yéen ñaari baylaat yi sant nañ leen gërëm nañ leen ak xale yi ngeen àndal Baye Mbaye sëñ Bass sëñ Basiru ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ak bépp askanu Njoxaane bépp askanu doomu Njaabi
kontaan nañ ci liggéey bi rafetlu nañ ko wax dëgg yàlla tubaarikàlla macha allah kon yàlla na yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala fay ci barkeb alquran karim barkeb Serigne Touba barke xasida yi barkeb Alaaji Jaalibatul Maraqib sama waajoo yi nga xam ne moom du ma ko fàtte benn yoon saa su ne moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu